man la docteur Ousmane Gueye chirurgien ophtalmologue bu Touba ma ngi leen nuyu bu baax di leen sante ci liggéey bu rafet bi ngeen def fas yéene ñëw tay nak andi leen waxtaan wo xamni ñu koy jëmele ci febar yo xamni sonna na askan wi lool ndax li ngi koy wax dafa bari li ngi publicité dafa bari li ci jamba dafa bari ba tax na ñepp mu tité leen ñepp japp ne dal na leen muy febar yo xamni nak dafa am waye ku ko xamé wu tam man nga nek ci fajj mo xamni bokku la fajj ma ca war ndax set ga ca war ngi xam lo dal dafa déssé am yoy febar moy febaru soufi muy febar yo xamni ni docteur yu ñëk sax lañ ko bolé won ci lañ dan wax febaru gatché yi maladie honteuse ndax ku masala dal da ngay am jafé jafé ngir dem ni set ko yoyu lañ fass yene indi waxtaan tay bi ngeen ci gëna xam di hémorroïde lañuy gëna waxtaan xamna ngir mu leer ci bop askan yépp kon mbokk yi waxtaan wi nañ ko daan def rek lañ ko fassiyene doxale ginaaw bi ñu nuyo wax leen waxtaan tay mu jëm ci febaru soufi dañ leen limal febaru soufi yi nga xamne mo am du lolu jallé ñu waxtaan ci lan moy hémorroïde baat bobu ñi deg muy di ak cër lan la jëriñ ci nit bu lolu jallé ñu jukki febaru hémorroïde wax leen moy lan ban jeexital la mëna am ci doomu adama ak li ñuy wax diko lekkale walum biir kër ndax amna wala deet su loolu jàlle ñu wax kan la mëna dal feebar hémorroïde bobu su loolu jàlle na ngi doog a dikk na ci yeneen feebar yi nga xam ne dafay dal nit ci suufam te bokkul ak hémorroïde dañ di ko jaawale moom ñu mën cee wax li ñuy wax fissure wala abcès wala fistule wala cancer dañ ko indiwaat ci baatu wolof yi bu loolu jàlle nag ñu wax nan la ñuy seete feebaru suuf yooyu ak nees koy mën a ràññalee ba xam ne lii feebaru nàngam la doog ñëw nag ci wàllu paj mi fajum hémorroïde fajum abcès ñu naan ko tàpp fajum fissure muy ab xoteeku fajum fistule di ab bën-bën bu loolu yëpp jàlle na ngi doog ñëw nag yi nga xam ne mooy jeexitalu feebar yooyu bu dalee nit ki te faju ko ak faj mañ koy faj ndax mën naa andi ci moom ab jeexital wala déet kon mbokk yi yan feebar mooy dal nit ci suufam ba mën koo sonal ba tax muy dem di faju ji ak ku mën a dem seeti ko nag muy docteur ba wala fajkatu cosaan yooyu ci liñ ci xam bari na lool waaye ci gën a ràññeeku mooy bi nga xam ne moo gën a sonal nit ñi xëy na ndax ci dañ koy dégg lu bari ba ñëpp miin baat bi mooy li ñuy wax feebaru hémorroïde bu loola jàllee am na li ñuy wax abcès anal loolu ak table guy dal nit ci suufam comme ni tab yépp di mel bu loolu jàllee tab googu bu fekkee faj ñu ko mooy dem ba bënnal boppam su bënnee ba wér na bàyyi fa ab bën-bën boo xam ne day tooy fu mu toll ñu di ko woy fistule anal bu wóote nag ak fistule yi dal jigéen ñi ci wàllu am doom bu loolu jàllee mu ñëw ñu ñëw ci feebar bi ñuy wax fissure anal nga xam ne ab fett-fett la boo xam ne nii day mel ne fett-fett bi dal nit ci gimiñam bu sofee bu loolu jàllee am na ci feebar boo xam ne moo ci gën a doy waar muy feebar bi ñuy wax cancer ku nekk dégg na baat bi kon yooyu mooy feebar yi nga xam ne mooy dal nit ci soom ci gën a ràññiku am na ci yeneen yoo xam ne nii daanaka bariwul fii suñu réew mooy feebar bi nga xam ne ñii jaxasoo ci jaxasoo wu dëppoowul dëkk l'islam santaane bu bon boo ñuy bañ ñoom lay dal li ñuy wax maladie vénérienne kon nag mbokk yi ñu fas yéene ñëw ci baatu hémorroïde lan mooy hémorroïde ndax ñëpp ko am ndax am na lu muy jëriñ ndax am na lu muy wàññi hémorroïde baatu tubaab la kon du wolof baatu tubaab boobu ñuy wax hémorroïde nag ab cër la cër la boo xam ne dafa nekk ci suufu doomu aadama te ci suuf képp lay nekk fa muy nekk ci doomu aadama bu diggante buntu ba ak fa mën a yem ci nekkin ëppul 3 centimètres kon nit ki su dugaloon baaraam ci suufam bu ci balaa baaraam ba sës romb na fa nga xam ne fa la hémorroïde mën a dëkk kon hémorroïde mënta am feneen fu dul foofu doon ci dikkaat du nekk ci biiru nit du nekk feneen hémorroïde boobu lan la ay mbuusu deret la mbuusu deret yoo xam ne dafa am lu muy jëriñ nit dafay def li ñuy wax la continence fine
manam nit ni ko yalla binde nga xam day lek ci kaw demé ci souf amna ay élastique yu tej soufam ba dem ali man fa dajé lolou yag mu dogo yek ni safna mu dogo dem ci wanak wi ngir génné wayé nak ginnaw dem ali yoyé tam amna lén lo xamné da fay taxaw di xaar moy ngelaw ngelaw bobu nak téy ko da yombut élastique bu mënu ko téy ngelaw lol nak motax sun borom ci xariñam mu génné ay mousse der yo xamné mom lañ wax émeroy moy ñoo motali so gi fatte ko ndax mousse der yoy man nit mëna ci am ñett ba ñent ba juroom ben ba lu ko ñoy rofante ne ay baram yu rofalo fatte souf gi ba ngelaw lu génn feek nit ki yitté wul ci bopam jël décisioné dama koy bayyi mu dem kon émeroy lu am ñariñ la ci nit émeroy dafa bari der ba nga xamné itam dess na fa jaalé garab lol moy waral nit ki di ñew lél fièvre ñi di bindal ko li ñu wax suppositoire muy garab bu ñu duwal ci suufam lañ ca djublu moy buñ ko téggé ci suuf ga fofu comme da bari dérét déjé day dalé manque dér gi tel ko jall ci yaramam mu ra kay gawa faj mu gëna gaw fofu nan ab dom kon mous dér yoyé nga xam dañu xamné amna fa ñi koy wax hémorite motax docteur yi bind ay suppositoire hémorite bob ci bawum nak nan la bindo da fay mous dér yo xamné ci ditu dér yi ñu wax artère yi xey mu jogé ci xol ba ñet dana wacc ci suuf nit ñet yoyé bu ci nek dana fa tass dana fa def ben mous bo xamné ñaari ci ditu dér dañ fa jogé wa li ñu wax ben wara delu wa dér ji muti xol ba fo mous yoyé ñi tassé nak ñi koy wax plexus yoyé moy waral dé nga muy tawé ko lélé dem ba joxé li ñu wax fièvre hémorroïde don ci dikkat bu baaxa baax kon hémorroïde lu am ñariñ la cër la bu bok ci nit nekkul fièvre kon ak ñew ci fièvre bi nga xamné mom lañuy wax fièvre hémorroïde ñun ci médecine duñu wax hémorroïde dañ nan maladie hémorroïdaire manam hémorroïde bi dafa wéredi fièvre bobu nuñ ko xayma dañ na doom aadama yi nga xamné am nañu ëpp juroom fukkel danaka ko bo leen jëlé genwal gi yépp am nañ fièvre hémorroïde am nañ fièvre hémorroïde kon cër bi ñepp ko am waye fièvre bi lañuy wax tane lan moy waral légui nit di am fièvre hémorroïde barne lol ay théorie ci andi benn bi dañ né bousse der yoy mo waxon nga xamné su ngeen xolé ci dessin numéro A bi nga da ngay ni gis ma dessiner ay mousse der yoy nek ci souf nit lén li tok nit lima sepp ni mu melne dalu jotu lolou moy souf doom adama liko li jëm ci souf ma def 2-3 cm lolou moy liñ wax canal anal donc fi hémorroïde di nek fofu kep la ni gis mbousi nim ci nekke nga gis mbous bu ma bind hémorroïde interne h interne am benen bu ma bind h externe muy hémorroïde externe dañ ci ñëwaat bu dessin numéro b bobu jallé nak a bobu jallé kon dañuy jël dessin numéro b bi nga xamné bobu yeneen fièvre lay waxtané bobu dañ koy denc ba ci kanam dok ci del ci wat dogu ñëwaat nak ci dessin numéro c bi nga xamné waxon nak ci commencement bi dalay won situt ñet situtu dal yo xamni ñi nga joggé ci hémorroïde yu wara yéek delu ci xol ba mom lañ ñu mom la tuddé VMI VSM VII ak ci souf si ma defon anus bini 2-3 cm da nga gis ma bin ci côté ndayjor ba duñu wax plexus veineux moy mbous moy fi dal ji tassé def ay mbous yo xamné ñom ëlëk ñoy dem ba tawéku joxe liñ wax fièvre hémorroïde kon ci walu situt deret loolu lañ japp ne mbous yoy ma dem ba yolom andi liñ wax fièvre hémorroïde bu loolu jallé ñi wax liñ wax cause inflammatoire nit ki soufam mëna jek jekki melne lu xawa lak loolu mën na andi fièvre hémorroïde bop am nañ wax cause mécanique diko waral moy am na ño xam dañu bindo seen siditu souf teng ba nga xamne ni deme ci wanal bi duñu mëna gawa gënne fokk ñu nek fa di nalu lu yagg nalu gogu ñi nalu nak moy pousse mousse deret yoy ñu wax hémorroïde mu dal di gënne dal di bucciliku commencé di lang benen bi tam moy biir bo xamne ni dafa xawa fess ngir jigen wërul la fess ngir fièvre ngi ci biir fess ngir dafa serré bu biir bi reuy yoy tam bokku na ci yi nga xamne da fay waral kon mousse der yoy comme da fete souf
pression boobu ñu koy teg mën ko pousse mu daal di génn. Beneen bi ñuy wax mooy li ñuy wax cause dégénérative mooy koo xam dafa dem ba màgget ak màggee mooy war yaramam lépp yolom mu si amatul lu ko téye téye bu baax mu daal di génn mën a lang. Bi ci topp mooy di jox cause héréditaire mooy ci biir famille yi am na ñoo xam ne émeri dañ koy donante nga xam ne bu ko waajur amee mën na koo wàll ay doomam ci ndono. Am na ñoo wax cause hormono mooy dundinu jigéen mu nekk jigéen wérul biiram da xaw a diis ay siditam ak soom xaw a yolom ndax liy circulé ci yaram ñu di ko woowee hormone yooyu bokk na ci yolomal mbuusu deret yooyu ñu wax hémorroïde ba mën koo indil feebaru hémorroïde. Am nañu wax cause environnemental mooy li nga xam ne mooy anam bi ñu wër lekk bi ñuy lekk comme ñun Sénégal nga xam ne ceeb la ñuy lekk ay pat ay mburu dégg nga lekk ay wex yu saf ay kaani yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne dafay indi kon feebaru hémorroïde. Bu loolu jàll kon ci hémorroïde boobu ñuy waxtaane ak feebaru hémorroïde ñun ci wàllu médecine dañ koy classé dañ koy def ay étage nit ki day ñëw bu fekkee yëgul dara ci yaramam kenn boo ko seetee doo ñu gis dara day jàpp ne moom mi ngi dëkk ci suuf ñuy wax rez-de chaussée. Nit ki mën na jekk yëg ci suufam luy ñammi mu dem hôpital wala muy wokkatu hôpital ñu seet ko ne ko yow da nga am feebaru hémorroïde boobu ñuy wax grade 1 mu nekk ci premier étage bi boobu ci gàttal mën nañ koo wax rek ay conseils ne ko moytu lii moytu laa danañ ci dikkaat daal ne ko kon jëru nga naan benn garab. Bu fekkee léegi nag romb na foofa day yëg deuxième étage def li ñuy wax grade 2 nga xam ne nit ki daan la man daal su may demoon nag dafay am luy génn sama suuf di làng ma bi ma ko làmbi mel ne mbuus su ma noppee mu delluwaat loolu médecin bi bu ko seetee dafay daal dëggal ne kon yow da nga am feebaru hémorroïde yaa ngi ci li ñuy wax grade 2 boobu itam ñaare dañuy jox nit ki garab wala ñu jox ko ay conseils waaye foofu lañ cay yem. Bu fekkee ne tam nit ki continué na mën a dem ba mbuus yooyu suy dem war ak mu génn waaye su noppee fokk mu ñoox koog baaraam ngir mu dellu loolu su ko deful rek day des ci biti waaye bu ko ñooxee dana dellu kon su boobaa bu dikkee buñ ko seetee te itam léeg-léeg mu toq-toqal tuuti dara buñ ko seetee dañ naan ko yow kon yaa ngi grade 3 foofu nag dañ naan ko ah yaa ngi ci frontière bi na nga moytu lii na nga daan garab yi su def respecté loola mën naa dir si waat wàcc ñaari étage ba premier étage ba fàtte ko bu fekkee góorgóorlu ci nag day daal di yëg ne ci étage mujj bi bu yëgee ci étage mujj bi nag muy grade 4 foofu mooy nit ki nga xam ne daan la sama suuf gi su ma demal ba mu génn du ma ko mën a delloo di des ci biti soxna ma lool ba daanaka du ma mën a topp. Beneen bi itam bu lee si ñaane saa bu ma demee ci wanag ba daje dinaan toq ba damay tiit wala léeg-léeg day mel ne ab robinet buy sereti yooyu nag bu xasee agsi foofu dañ naan ko kon nag agsi nga li ñuy wax grade 4 foofu nag bu fi agsee li nga xam ne moo ci gën mooy ñu opéré hémorroïde boobu. Ngeen gis ne kon liñ ci opéré lu néew la mooy kii yëg ba ci grade bu mujj ba nit nag mën na nekk grade 3 naa ki mën na naan ba muy def ak saa bu génne mu dugal ko loxoom mu dérangé ko ba mu décidé ne man daal lii moom bu ñu mën a dimbali opéré ma ko moom ko gën la kooku itam bu boobaa nag yoon la ñu opéré ko donc opération grade 3 boobu rek la mën a nekk ak bu ñuy wax grade 4. Fii nag laay taxawee ci wàllu hémorroïde boobu ngir wax ci man ci kan la mën a dal